ko nettali it am na ci ñu ko bind. boo demee ci Serigne Moulay Bousso Serigne Moulay Bousso Serigne Mbacké Bousso mooy way juróom Serigne bi yar ko Serigne bi nettali na ko moo tax it bind na ko wa fil yammi sallal asr yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raaki'an xayra saajidi kabar bu jekk di rokon bu jekk der bi di daw gaal gi di daw mu làng ak moom muy sujjóot bu rafet. wax na Serigne Modou Xëri sëñ Modou Xëri sëñ Massamba Faté ko jur Serigne bu soobee ko jur Serigne Touba dana ko sant naa yàlla yar doom yar bàyyi ndax moo yar sëñ Samba Faty moo yar sëñ Modou Xëri sëñ bee ko doon nettali lenn ci digganteem ak nasaraan bi ba tuddaale ci julli géej gi daf ko woo ci njëriñam di ko wargaal nee na keroog ab curki la sol bu baxa ak mbaxanam curi cara sëñ bee ko doon wargaalal fukki nettali ak ñeent la defe naa am nañu ko am tasaaroon waaye moo ko waxal boppam ne ko te léegi sëñ Mamor bi wax na ko sëñ Moussa Gare ne keroog la ma sa feeñal xar baax nee na ko tukki bi dem naa ci ba ñëw lu toll ni dee yu we feeñalu ma ko ci baati lu ci am coobare yàlla xanaa julli géej gi rek nga xam ne moom la ñaan boromam ngir bañ a far waxtu boromam ca la ko leeral it ne ko yeesalug njàpp gi nag mooy dama dul jox waxtu yàlla borom bi benn jamono tey waajalu ma ko jàpp waaye dem naa ci géej gi ba dellu si waat luy waralum jàpp def ma ko ci kon ci géej gi da ngay fàttali ko ne bis bii tey ci la tàggoo woon fii génn ay këram jógee Ndar ñëw Ndakaaru def fi ñaari fanami bis bii nuy màggal tey dañuy màggal jaloorey géej gi waaye bis bii la génne woon di wax ne maa ngi dem wéet lool anduma kenn samay kër rab ma soreek sama njaboot te li ma ko yóbbee mooy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sama dox bii kat amul benn sabab lu may masiri kaw nii abdahu xaadiman nabi wa am loolu baraya lil ilahi yasir damuy dem ñëpp la fi bàyyi tubaab bi attee dogal ne kër gum am nañ ko tas ñu taal Mbàkke Bari interdit ku dëkk Touba mu ne xusuur yi xallat wala ahlu an ni tafaaraxat li maddaxi alladi anhul madiyu qasiyu kon ku diine ñor ku lislaam ñor boo bëggee sibiliwu am nga loo ko defee mooy ndam lii mbooloo mii lim naan gërëm taxawaay bi lépp yëkkati baatub laa ilaha illallah saxal dëgg yëkkati rasulullahi looloo ko waral kon ku diine kese ñor yàlla ñor la bis bii di nga xam ne adduna bi boo ko wëree ba mu daj xuus géej jàll am na war bato ci géej jàll am na li tax sëñ bi def koo tax ku yàlla jaral nga sànni sab der ci géej cëppeelu kàbbar julli te nee na bi muy sóobu ci géej gi xamuloon ne bu tàbbee ci géej gi du suux bi tànk yi tàmbalee nuur la yàlla gëdd géej gi na ko jàmm bu ma gërëm moo ne ci sa kaw géej gi na tekk mel ne doj mu ne allahu akbar sëñ Moulay Bousso nee na ci géej gi la jullee Cheikh Ibrahima Diop al-Machar yi andi na ko ci xasida gi mu tàmbalee xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bi safaran qad xaasu kulla yetti xarajta fi sabti fi shahri rabi xubuha bi jay sasil wali jeewal jiita lay saradi bi kokke xilta wa jiita ba'da luga wa fii safinatil barri qad safarta sa sadatin laqad aqamta bi ndar xiinan tasilu biha daa addalaili min ahli wal sanadi suma taxarta jihaaran fi sabinatiha tanxu ndakaaru bi isnil muminin abi waaye nee na ko keroog bi nga kàbbee ne ci géej gi bato bi nga doon tudde yàlla benn xol mus fa tudd yàlla kenn mus fa tudd yàlla ku dul yow waaye kàbbar ca douche ya delluwaat ca gaal ya boole yàlla teerey noonu ya diigal gaal ga moo tax Sénégal am nañ leader am nañ champion am nañ mbër mu kenn mu sàmm yóbbu ko ca nit ñu weex ña yóbbu ko ca nit ñu ñuul ña bi xiinu baaxil bii da kulla ashiya ba bi doxaa bi xawlin sadiqil maadum yóbbu fa gën a sori ci penku fa gën a sori ci sawu tàllalal ku mel ni sëñ Touba musul am Serigne Touba kenn la misaalum Serigne Touba musul am ginnaaw nabi tab xaru duutu am ginnaaw Serigne Touba kon Serigne Touba nañ def la sëñ Fall waxoon nañ na ko nikk na ko nank tum na ko katiwu na ko taraw liis yi jaloore ku sañoon muy sa kok ku sañoon muy sa sëriñ ku sañoon muy sa maam ku sañoon muy sa baay nun Bamba la ñu am sëñ Tuuba la ñu am kenn du daam Mbàkke kenn du daam Mbàkke kenn du daam